asalaamaaleykum mbokku Kër Massar asalaamaaleykum mbokku Yeumbeul Sud di wax asalaamaaleykum mbokku Yeumbeul Nord mbokku Kër Massar Sud mbokku Kër Massar Nord mbokku Jaxaay Parcelles Assainies suñu toogaay bii nag tey bu ngeen ko gisee li ko waral mooy le cadre de concertation des femmes élues du département de Kër Massar ñoo woote ñun waa Yeumbeul Sud fii ci mairie bu Yeumbeul Sud en tant que adjointe au maire nekk point focal fële ci cadre de concertation des femmes élues ak sama naataangoo bii di madame le maire Aminata Sall madame le maire Abi Ndiaye ak bépp élu boo xam ne nekk na fii ci Yeumbeul Sud rek ñoo woote woon tey fii ci mairie bi pour waxtaane suñu forum bi nga xam ne moom la ñu am le 23 ak le 24 fee ca Kër Massar ci lycée zone de recasement forum boobu ñu woote nag ñu ciy woo képp koo xam ne élu la di ci woo bàjjanu gox yi di ci woo délégué de quartier yi di ci woo imam yi ndax ku nekk xam na ne kat Kër Massar dañ koo def département mu nekk département nag bëri lu fi manqué yàlla dogal tey ñu nekk ay élu bi ñu nekkee ay élu nag tooguñu rek di seetaan dañoo créer benn cadre bi nga xam ne moom la ñu tuddee cadre de concertation des femmes élues du département mu constitué li nga xam ne mooy 6 communes yi xam ne moo ëmb Kër Massar ak département bi jigéen bu fi takk ndombal tànk rek ñu jug taxaw takku ànd ak suñu coordonnatrice muy Adja Mari Aw ñu ànd di xàcceendoo di dóorandoo di xam ne comme ni mu koy waxee rek di reeteet li nga xam ne mooy ay coono ak ay naqar yi nga xam ne moom la ñuy dund ci suñu biir commune yi di ko dund ci suñu biir département ndax lépp li nga xam ne dafa manqué ci biir département bi ñu war koo fësal fépp fu mu war a egg rek mu mën faa àgg ñu war a woote forum boobu nag di ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn lépp li nga xam ne rek nag jooytu la ci biir commune bi rek ñu war koo génneendoo ñun ñëpp war a tënk suñu mémorandum ci ñaari fan yooyu lëlu waxtaan lépp luy coono ak naqar ci biir département bi rek ñu génnee ko waxtaanee ko incha allah moo waral woote bii tey. ku wax forum wax càmbar nag ak lël benn la lël boobu yàlla na ci jàngoro tawat yëpp génn ñu génne lépp ba nga xamante ni jàngoro Yeumbeul Sud dina ci fes tem am luñ ko fajee mu am leneen loo xamante ni daf ci topp muy journée internationale boo xamante ni protection civile war a am fan fii ci Yeumbeul encore muy arrondissement bu Yeumbeul ñu koy defee ci terrain ASECNA bu Yeumbeul Nord dañuy wax nag sénégalais mën nañu fay bor kan la ñuy fay bor ki nga xamante ni nag mooy suñu administrateur muy monsieur le préfet les sous-préfets di nga xamante ni lépp loo xamante ni communes yi ñi ngi koy def taxawu nañ leen ci niñ ci war a taxawoo tey nag bis bi dañ ko tënk teg ko ci arrondissement bi muy journée internationale lu tax élu yi engagé wu ci li ma ciy wax ci turu cadre bi laa koy waxee muy cadre de concertation des femmes ndax nag dafa am loo xam dañ ñu ko ci sas li ñu ci sas mooy mobilisation boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci askanu département Kër Massar rek ñi ngi la ciy woo ndax ñi ñu woo muy département Kër Massar ñeneen dañuy jóge ci yeneen commune ñëw ci journée boobu ndax nag nee nañ kuy wàll yaan sa dëkk tëggul comme ñun ñoo tëgg bëgg nañ journée boobu balaa kenn di ñëw ñëpp fekk fa waa Yeumbeul journée bi 10 heures lay commencé 10 heures boobu dinañ def ay stand yoo xamante ni lépp lu jëm ci protection civile dinañ ko fa exposé incha allah buñ ko exposé nit ñi bu amee koo xamante ni di nga ñëw pour bëgg a xam lan mooy protection civile ak catastrophe naturelle yi nga xamante ni moom moo ñu wër lépp dinañ ko fa exposé cérémonie ba dina commencé 15 heures bu commencé 15 heures nag ministre de l'intérieur moom mooy ñëw ndax ku wax protection civile xam ne branche la bu logé ci biir ministère ba moom moo tax moom mooy ñëw comme journée internationale la nag ñun élu yi ñu engagé wu te ko wax élu nag wax bay faalu askan bi tur bu ñu wodd la rek rafetal ko waaye moom ñun moo fi nekkal askan bi yàlla nañu yàlla dimbali ci jour boobu moom tamit mu am réussite ndax bu amee réussite département bi moo am réussite ndax département bi fi mu toll nii yaramu màgget la parce que nag liir bu judd la waaye nag bu indaalewul benn bagage dañuy wax liir bu judd sax dina am valise comme jour yoo mel noonu nag ci lañ war a càmbar xool ku nekk morceau booy indi ba valise bi mën a mat ñi ngi ñaan yàlla jour boobu ñu fekke ko ci jàmm ñi ngi ciy woo ñëpp nag di woo élu yi di woo délégué de quartier yi di woo communautaire yi yëpp ñi ngi woo ñëpp. maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccukaay yu kowe département de Kër Massar di leen nuyu di woote ci bàjjenu gox yi maa ngi woo bàjjenu gox yëpp di woo
kii yëpp relais communautaire yëpp maa ngi leen di woo maanaam ni ko ñoom bàjjen waxee rek ak madame la maire ni ko madame la maire yi waxee rek maa ngi woo ñëpp bàyyiwunu kenn maa ngi woo bàjjenu gox yi maa ngi woo relais communautaire yi ñu ngi woo waa Yeumbeul gi yëpp waa département de Kër Massar. ku ni mars nag xam ne ñu ngi jublu ci weeru jigéen ñi fii ci Yeumbeul Sud nag ku ne xam na ne bokk na ci communes yi nga xam ne ñoo njëkk a commencé di organiser 8 mars ñu jubluwaat ci mars yàlla dogal na ñaari at ngi nii organiser wuñu ko ndax li fi jaar ku nekk xam na ko muy Covid bi ren nag incha allah ci kàttanu yàlla ñuy ñaan yàlla defal ñu jàmm ba ñu egg ci ak jàmm ñuy préparer ànd ak commission bi nga xam ne mooy commission OCB fas yéene organiser 8 mars ñu ci woo ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay élus di ci woo jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk ci commune bi yëpp bàyyiwuñu kenn ndax nag yàlla dafa dogal ku nekk xam na ne monsieur le maire Bara Gaye dafa fonk jigéeni Yeumbeul ba at mu jot daf daan génnee enveloppe bu 10 jox leen ñu jënd seen i mbubb jënd seen i nuróole organiser seen 8 mars yàlla nag dafa dogal tey mu am buuñaa boobu nag xam naa dañ koy denc ba ca bésu le 8 ba incha allah waaye daal ñu ngi ciy invité képp kuy jigéen di wax ne nañ ko waaj ñun ñëpp madame la présidente tey yàlla dafa dogal mu absenté muy Fatou Dione muy présidente commission OCB waaye mi ngi woo képp kuy jigéen di wax ne nanu waaj 8 mars boobu di ñaan yàlla ñu commencé ci bismillah rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin lépp loo xam ne tënk nañ ko ca bés boobu rek mu nekk njëriñu jigéenu Yeumbeul yi yëpp ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim